salam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wambolo mi ñuy ñep wambok mu doon laacc walu ngungul de momi dem ci ñax yu bari la di sax di wéle wala légolé ñu am ci nayit bi ni bu neen di jallé xéen du ko gis mo tax ci laaj ñu xéena waxon nañ ci way xéena nayit bi xéena du ko gis fu bari mu di ko laaj ba xam ndax njirign waaw am na njirign lool baxna lool it la fa xéena nak liñ ci wax rek moy bañ ci jëfëndiko lu ëpp nak li moy yomb yomb mi ci garab yi lewet la bokk lewet lool sax dara waye nak buñ ci jëfëndiko lu ëpp lu yam rek sax naka sa ngeb loxo rek doyna so le nga tangal ndox def ko ci waye ko musse wala sax nga jamb ko même xobam wi nga jamb ko ni bam ki lu yam def ko ci legi diko naan mu tam lu bax la trop lu bare bare ngi ni di sonal nit ñi te mo man ci dara lu bax ci trop surtout ñi nga xamné tay soxna yi xamné bu ñuy gis baax légui day metti waaw wala ñom jafé jafé ci walu gogu ñoo ñu suñ koy jëfënde ko moy tam diko tangal dox def ko ci légui diko naan sa yu lekké mu naan ci kaas lu yam lolu mëna koy dimbalé ba metti yoy mom dana ci yi nga xamné day dalal metti né aspirine di def ci walu yaram ci dalal metti dé lolu la lu ko man la lool gis nga ñi nga xamné dañu am jafé jafé ci walu estomac surtout nak walu gastric mana walu gas yu nga xamne day wala acide yu nga xamne day yek xamne suñu lekkelo di gal yu forox wala ñuy geex yu forox yoy wala ñuy teede di nelaw nu mené day wacc nonu ba ñuy sekkat di ciroxat nonu lolu momi tam gun gun bobu su koy tangal surtout ngon balay teud so terre rare legi tangal ko non def ko ci ndox rek nan ko baxna trop ci walu acide yu nonu nga xamne tay ci walu estomac yu ba ci ñi nga xam ne sax dañu am cholesterol bu yéeg ñu itam léegi suñ koy tàngal ñu itam léegi di ko naan moom itam léegi naa leen dimbale lool ci wàllu cholesterol may diw googu nga xam ne tey day jaxasoo dereet ji wala muy fatt sax yoonu dereet ji noonu ba nga xam ne tey mën naa indi ay jafe-jafe yu bari ndax ñu bëree ngi ni jàmbat yenn xeeti tension yi wala jafe-jafe ci wàllu xol li koy def mooy diw googu loolu nag suy tàngal ngun ngun léegoo-léeg di ko naan su borom mën na koy defal tawfiq waaw même mën na koo tàngal sax def ko comme nekke nii ak ci meewu naan loolu moom lu ko dàq ak lu ko ci gën moom bariwul ba ci sax wàllu mémoir ni ñi nga xamante dañu am wàllu jafe-jafe ci wàllu xel xaw a fàtteeg naax yi moom moom ngun gi dafa bëri ay ferñeent yu baree bari yoo xam ne léegi su koy jëfandikoo suñ borom mën na koy defal tawfiq ba loolu da koy saafara surtout nag ñi nga xam ne tey moom it dañu am charge yooyu ci seen bopp yi ba duñ mën a nelaw wala seen xel yi dutu dal mel ni ku seen fit dem loolu moom lu ko ci gën moom bariwul fu mu nii tey bu ngoon jotoon wala nga sonn dem dikk sa bopp bi fees del nga def ci benn kaas rek naan léegi loolu nga tàggu moom boo ko defee moom fi nga tëdd sax boo yéexee foofu ngay nelaw lu ko ci baax na sax wàllu relax yi nga xam ne tey wàllu sadid yi ñàkk dal yooyu ñuy ñàkk dal day indi yenn jafe-jafe yu bare bari ci wàllu dundin lu ci baax la lool lu mën a dalal mettit la ak ekay sadit kon loolu bokk na ci ay njëriñam ngun ngun boobu lu bare bari ci lu weñ man ndokoy man ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe ci wàllu nelaw moom suñ koy tàngal di ko def lu ko di ko naan moom kaas noonu balaa ngay tëdd moom moom baax na trop ba ci sax jafe-jafe wàllu suukar ndax tawat suukar yooyu yenn cër yooyu nga xam ne day am jafe-jafe ba indi wàllu jafe-jafe ci wàllu suukar loolu moom itam su koy jëfandiko moom ngun ngun ba suñ borom mën na koy defal tawfiq ba nga koy saaf ba ci wàllu der sax nga xam dañu am jafe-jafe ci wàllu der yi am na tawat yu bari yi laal der yi xam yeeg yu mel noonu boo ko dëbbee moom xobam yu tooy surtout diri ko ci wala nga def ko sunguf dëbb ko léegi boole ko karote léegi di ko ci diwlu ci baax trop la ba ci wàllu gis nga ko picc yooyu surtout picc yu ñuul yooyu ñuy gis noonu ci kanam noonu lu ci baax trop bu dee xobam yu tooy yooyu boo ko dëbbee léegi diw ko ci sa kanam mokk nga diw ko ci sa kanam bàyyi ko ab diir nga raxas ko da koy sesal wecc ci jafe-jafe yooyu ba ci ñi nga xam ne sax seen yaram yi day ruux yaram yu ruux wala wet yuy jam yu mel noonu xeetu acide bi wala xeetu tooke yu mel noonu di ko def wala sax yax yi yu mel noonu itam soo koy tàngal moom di ko naan tàngal ndox def ko ci léegi di ko naan moom gun gun boobu baax na ci trop ba ci picc yooyu nga xam ne picc kanam yooyu nga xam ne day feeñ léegu la ki
soxna yi wala muy feñ ci ñi nga xam ne dañoo toll ci war a dem kër wala am borom war a am soxna yooyu am na picc yuy feeñ foofu noonu ci seen kanam. it su koy naan tàngalo di ko naan su di ko dëbb léegi di ko ci diw moom sun borom da ko ci defal tawfiq ba loolu. ba ci màndarga yi nga xam ne sax day feeñ ci wàllu màggat yaram yi ras wala yi ñett wala yu mel noonu itam su koy naan léegoléeg di ko naan wala mu dëbb ko di ko diw noonu loolu baax na trop ci wàllu yaram yi. ba ci ñi nga xam ne sax dañu am jafe-jafe ci wàllu gémmiñ xeetu gémmiñ ñooñu même xob yi noonu boo ko sàq da koy saqami toujours su fekkee dafa nekk ci wàllu gémmiñ gi moom da koy saqara ba ci jafe-jafe yooyu sax di wàllu laal wàllu siñ yi noonu su amee xob yi noonu moom itam di ko yëy tuuti di ko bàyyi ci gémmiñ ab diir loolu da koy dindi te jafe-jafe yooyu surtout wàllu góom yooyu di nañ na laal siñ yeeg yu mel noonu loolu moom itam baax na ci trop. ba ci bopp yu métti am na seen bopp yi day métti ndax wax naa ko xob yi moom xob yi ngun moom daanaka da nga naan paracetamol wala aspirine moo ko raw waaw ci sedal bopp yi di fëgg noonu soo tàngalee tuuti tàngal ci xam ci xob yi lu yem rek tàngal nga sotti ko ci bàyyi mu kii nga naan ci saasi loolu moom da nga yëg ne moom day dal borom day am jàmm métti boobu yëpp na ba ci ñi nga xam ne sax seen bët yi day métti jafe-jafe wàllu bët yi di métti su amee ci xob yi lu yem rek mu bomb ko ci ndox ba mu saf ci rek mu sël mu di ko sëlmoo wala ko di ko naan moom itam baax na trop si lu mel noonu. ba ci biir yi métti surtout biir bi métti moom itam wax naa ne wàllu métti moom ak fu métti méttit moom loolu la ci mel moom itam biir bi métti boo ko amee xob yi bomb ko ci ndox ba mu saf wala boo nga tàngal ndox sotti ko ci rek bàyyi ko mu sedd nga di ko naan naan ci kaas noonu loolu moom itam lu baax la lool. ba ci jafe-jafe wàllu sukkat soj jafe-jafe wàllu noy wàllu asma yi xeetu bronchit yi yu mel noonu yëpp su fekkee léegi da koy naan moom itam dina ko dimbale lool ndax fatt goo nga xam ne léegi moom la ci yooyu di fatt ba di ko indil ay jafe-jafe ci wàllu noy su koy naan moom ngun-gun boobu da ci baax trop. ba ci li ma waxoon noonu bokk na ci yi nga xam ne day aar yaram ci xeeti néew doole yooyu nga xam ne dama koy dal ba yenn xeeti tawat yu bare bare di ko yàpp defoon léegoo-léeg rek semaine bu ne rek mu tàngal kaasu ndox sotti ci bàyyi ko mu sedd léegi mu naan ko suba ngoon def ko ñetti fan bàyyi loolu moom su ko saxawee moom suñ borom mën na koy dimbale ba yenn xeeti tawat yu bare bare yu bettaate di dalaate suñ borom mën na koy saafaraal. ba ci ñi nga xam ne sax dañu am jafe-jafe ci wàllu roño yi xeer yooyu nga xam ne may fat ñi nga xam ne tey surtout bu amee te dañu am jafe-jafe ci wàllu tuur ndox kooku moom soo ko naanee suba teel moom baax na ci trop te nga tàngal ndox moom tàng nga sotti ko ci xob yi bàyyi ko mu fanaan bësët nga segg ko naan ci kaas noonu ci saas léegi ngay gis nga dem tuuri ndox te soo ko demee ay fan da nga yëg gis xeer yooyu ni génne da nga koy tuur ndox ba di ko gis ñu seey noonu loolu itam ba tey baax na trop. ba ci sax gis nga wàllu karaw nii sax même ci karaw yi boo amee xoom yooyu tukki tuccal ko kii wala xob yu woow yooyu nga boole ko karoti léegi di ko diw ci sa karaw lu baax la lool ci wàllu karaw. ba ci ñi nga xam ne sax dañu am baraw yuy xeeñ surtout poxtaan yi xeeñ noonu nga am xobam yi moom itam dëbb ko mokk nga diw ko ci foofu wala nga di ko raxasee toujours ci baraw yi nga xam ne day xeeñ lu baax la lool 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 ak yeneen ak yeneen ak yeneen kon gis nga ko kooku doon laajte loolu daal lu baax la moom loolu aleykum salaam lu baax la ba nga xam ne tey bu koy jëfandiko su borom mën na koy defal tawfiq ba yu bare bare bari mën na koy safara surtout nag fii ñu toll nga xam ne bari na trop ndax da ngay génn gis ci wet yu bare bari yu may sax moom nit mën na cee fàggu sax lu bare denc ko di ko jëfandiko léegu-léeg waaye daal li ñu cee wax nag xëy na lu bare bari li may neex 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 nag duñ ci def lu bare bari di ko naan ndax loolu borom xam ne wax nañ ne ku ko ci def dana am lu may def moo tax luy bu ci naan lu yem noonu nag ngëbb loxoom lu yem rek mu tàngal ñetti kaasi ndox sotti ko ci su ko defee léegi bàyyi xel li benn naan bu ngoonee mu naan bu suba saa mu naanaat su fekkee dara jot nga xam ne léegi day faj noonu su fekkee nag am na lu koy jot ne muy faju kooku moom mën na naan kaas bu yem bu suqee bëccëgee mu naan kaas bu yem bu ngoonee mu naan ci kaas bu yem jërëjëf.